kuta coodonga lépp lu mu la jox a sayirana ci zahir ba ku warna pak sayir lépp la nga xamante war naa doon pakki zahir ya xana lan ngoten dana la ko wan am gara nga moof nee na day toog wax dëgg yàlla wax dëgg fa yàlla mi de royuma leen nee na royul kenn ndax ko yokkina gara nga simnaam waaye nit da koy nuyu tiga den fami am lu den ak moom adam ka fena muy wax kooka buy wax am lu den ak moom naan ko kooku de waxul dëgg bom jeg kersa lool nee na ba mu am kersa lool fata leera nee na fa na leer ni nun julit fe fop teew na me yéen julit ñi fi teew ñëpp fu teeweeru ak ñi teewul mi ñëpp de xaalis fa leweeru nee na moom de dërëm bu lewul a mata nga am bu ko jegee ka wooqa day yuuxu a loola day yuuxu bura mat kiram muk ba keroog nga xamante ne dana ko sori xaalis a nu leer na nee na xaalis bu lewul fekkeen saak si ismaila muk fanaan ci saakam mukk xam deet de nee na dina seet de waxa yeloolu na ka ko yelloo mu jox ko ren rek nee na ren rek refaami Touba nekk na Touba boo taal bi garma ba ab taalibe ñëw fa a jibloox daal di jébbalu a watin nga cet fa may